xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Socé Ndiaye di ak journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Ngoné Saliou Diop génnee daal di xamal sénégalais yi que ne waa CENTIF dañoo daal di amal akub rapport jëmale ko ci jëmm kii di Mouhamed Dieng mi nga xam ne moom moo nekkoon ancien directeur général bu 1xBet ci réewu Sénégal te mu daal di sabab ñu daal di tëj kii di Lat Diop ci biir kaso bi ne ginnaaw ba ñuy daal di amal akub rapport jëmale ko ci jëmmam moom mii di Ngoné Saliou Diop dañ ko cee daal di tudd waaye nag ne benn yoon la daal di mës a jëflante moom ak kii di Mouhamed Dieng te ne Mouhamed Dieng da ko sollicité woon ci fondation bu mu dippee Mohamed Rassoul Dieng ne si li ni mel kii di Mouhamed Dieng di ancien directeur bu 1xBet ci réewu Sénégal da ko joxoon ay koppar ngir mu daal di jël koppar yooyee daal di koy séddale ancien détenu yu daal di nekk ci réewu Sénégal ne loolu rek la mës a daal di seex moom ak kii di Mouhamed Dieng ne donc moom laalewut taqut bu ko kenn daal di cité ci blanchissement d'argent bi nga xam ne moom lañ daal di indexé kii di Mouhamed Dieng te rapport boobee waa CENTIF daal di koy amal ci réewu Sénégal ginnaaw nag ba Ngoné Saliou Diop yëkkatee kàddu yooyu ba noppi kii di Socé Ndiaye daal dina koy xamal que ne kii di Mouhamed Dieng mun na ko daal di utiliser daal di koy piéger te moom si wàllu boppam du ko daal di xam si li ni mel kii di Socé Ndiaye ne blanchissement d'argent ci ñetti étape lañ koy daal di amal ne bu si jiitu moom mooy placement dans le système financier ne bu fekkee ne nit ki dafa daal di amal akub ñaawteef daal di koy jëlee ci argent sale maanaam ci ay braquage ci ay détournement ak yi ni mel ne ngir kookee daal di blanchir xaalisam bi bu si jiitu mooy da koy jël daal di koy placer ci ay compte bancaire ne li ni mel nag lañ dippee placement dans le système financier ci blanchissement de capitaux ne ñaareelu étape bi lañ daal di dippee l'empilement des fonds ne maanaam def kati ñaawteef bi ginnaaw bu amalee ay ñaawteefam ba noppi daal di jël xaalis bi daal di koy placer ci akub compte bancaire ne day daal di ibbi ay compte bancaire yu bëree bëri di amal ay transaction foo ko fekk muy déplacer xaalis bi ne li ni mel ñuy amal blanchissement de capitaux dañ koy daal di amal ngir daal di brouiller piste yi ngir enquêteurs yi bu ñu leen toppee duñ xam exactement fu xaalis bi fu mu daal di nekk wala balaa ñu koo xam dinañ daal di sonn lool ne li ni mel moom mooy ñaareelu étape bi te ne li ni mel lañ dippee l'empilement des fonds ne ñetteelu étape bi moom lañ dippee intégration dans le système financier ne kuy amal blanchissement de capitaux bi ginnaaw bu mu njëkkee daal di placer xaalis bi ba noppi daal di koy empiler ngir daal di brouiller piste yi ne ñetteelu étape bi moom mooy day jëlaat xaalis boobee daal di koy intégré waat ci système bi ne nag si li ni mel ñi nga xam ne dañuy amal blanchissement de capitaux ci lu ëpp luñ koy defee moom mooy ñu daal di investir ci immobilier maanaam ñu daal di tabax ay bâtiment ak ay immeuble ba noppi daal di koy louer waaye tamit ne mun nañoo daal di jël xaalis boobee daal di koy jaarale ci yeneen moyen te ne kii di Mouhamed Dieng mun naa daal di jëfandikoo beneen moyen te moom mooy mu daal di amal aku fondation bi mu daal di amal daal di koy dippee Mohamed Rassoul ba noppi daal di jëfandikoo ay journalistes yu siiw yu mel ni que Ngoné Saliou Gueye daal di leen di jox xaalis ngir ñooñee tamit daal di koy yekkalaat askan wi ne loolee tamit aku blanchissement de capitaux la ne nag kii di Ngoné Saliou Diop ginnaaw ba ko kookee di Mouhamed Dieng di daan jébbal xaalis bi moom xamul woon que ne xaalis bu lewut la xamul woon que ne argent sale la ne kookee même bu fekkee ne waa CENTIF dañ ko daal di cité ci rapport bu ñu daal di amal ginnaaw bañ daan enquête jëmale ko ci kookee di Mouhamed Dieng ne moom personnellement kenn mënu ko cee daal di toppee dara ndax ne du complice kii di Mouhamed Dieng. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.